spectacle ñoom ñii ñëpp ñi ci nekkoon muy Adji Sarr marionnette la woon yeddi yërëm a ko gën ñoom tey Adji Sarr ci lim nekk nii la war a nekk parce que dafa am intérêt pour ñu fàtte ko loolu mooy wax ci Adji Sarr dafa am intérêt pour ñu fàtte ko ñoom lii ñu koy defalaat bëgg a jëlaat affaire bi di ci def ngër-ngër bëgg cee def règlement de compte mais talu leen ci lim nekk léegi nag loolu mu def dafay mel ni benn genre trahison mais foofu damay wax que ça soit muy Maty Trois Pommes ou François Hélène Guèye ak yooyu donte ne François Hélène Guèye ci laa ëpp considération que Maty Trois Pommes parce que Maty Trois Pommes dama koy gisee nit ku ñàkk jom koo xam ne ak aura bi mu amoon fi mu nekkoon fi ko sénégalais yi doon xool ñëwoon ci jamonoy Macky Sall ñu lay topp ci coowal këyit wala nangam ñu jékki-jékki transforme moo tax nit boo xasee ba jóg nekk activiste wala nga nekk journaliste wala nga nekk sëriñ imam wala nu mu demee fexeel defar sa toogaay ba nga xam ne nit du am lu mu la reproché léegi nag bu nit amee ci yow yéen da lay mujj soppi mala loolu mu laa mujj gis c'est dommage pour Maty mais bu dee François Hélène mi ma xaw a am conseil mais ñoom ñëpp ñoo xaw a yem parce que wax ji lan moo taxoon yàlla taxul woon réew mi taxul woon dañ doon manipuler ñoo la gën a xam ni nga mën a xoolee xam ne lii ay tappale la noonu lañ ko xamee mais ñoom ñoo ci dem def ci lu nekk tey fu mu mujj tey fan la mujj lii la nañuy xool yàlla ci li ñu nekkee loolu mooy dëgg tey nga bëgg a continuer jël ci benn affaire di ci kii mooy lu raw déception sax dinañ ci am te bu ñu bàyyiwut ci xaru lañ jëm wala ñu mujj fu kii parce que nag waa ji deful kenn dara tooñul kenn te ko song nag sànku. waaw mais xanaa comme li ma laaj sànq rek ministre bu bees bi ci ay jéego war nañu mën a xaar Adji Sarr ci réew mi. ah bien sûr maanaam tey réew Sénégal tey réew mu am doole la ci ay ressources am na potentiel yu ko développé ke ñëpp ko bëgg. Sénégal dafa am or bu dee Suisse la làqat wala feneen ak feneen am na ci réew yoo xam ne am na lu ñu dul def pour état ak état am na mais am na lu ñu sax mën a def ci suuf parce que diplomatie moom boo xasee wax lépp a ngi ci biir pour indi ko fi loolu jaaxalut Sénégal keneen ku dul moom sax indi ko fi jaaxalut Sénégal ba ci Macky Sall laa la wax jaaxalut Sénégal bu ñu joué carte yi ñu war a joué te loolu ñoo ma ko gën a xam ñoom ñëpp parce que problème bi mooy àdduna bi dafa dem ba nekk benn village planétaire dëkk yi dañuy amalante ay intérêt fan ngay làqu te dëkk yëpp dëkk bu mel ni Sénégal ñëpp a bëgg a jëflanteeg moom dafa teg si surenchère bi ca kaw dafa am dëkk yoo xam dañu am intérêt ci jëflanteeg Sénégal léegi nag lu mel noonu ci ngay joué loolu diplomatie moo koy def te wax dëgg yàlla am nañu kenn suñu à la tête de diplomatie ki ñuy wax sëñ bi Ñang Seex Ñang moo koy jaajëfal ndekete sama xarit ki ñu doon waxal sànq muy sama waa jooju Gassama ndeke nijaayam la ni Gassama boobu frère Aïssa Gassama la Aïssa Gassama bi nga xam mu doon agent judiciaire de l'État moom la ñu bëggoon a signaloo pour affaire ArcelorMittal mu bañ man ma jël ko depuis 2017 ak nag ni fu ma toog fu ne damay wax sénégalais yi rawatina jigéen yi ne leen roy leen ci jigéen gi ànd ak li muy bokk ak Macky Sall parce que baayam ci biir seen biir kër fa la Macky Sall juddoo su ma la waxee juddoo nag mooy juddoo comme li nit def hôpital ci seen biir kër la ko def kon xam nga ne ay mbokk lañ woon jege woon nañ voilà loolu romb na mbokk ñu gëlbati ko jël Macky Sall tuddee ko baayam te bi Macky Sall demee ba yor teraanga bi mu ko bëggee def loolu dul yoon dafa xool intérêt Sénégal loolu may yëkkati nag moo demoon ba yéem leen seen i mbokk di ko dagg ak yooyu ndeysaan bi ñu njëkkee jàkkaarloo mu ne ma yow xamoo ma te da ngay wax ci man lu baax di ko def ba samay mbokk gi dagal lu tax maam la ma ne ko déet ba nga koy def yàllaa tax nga def ko na nga mën a toogee am jomi wax ko te man may wax ñu di ma dégg man noppi garmi laa yor waaye làmmiñu garmi laa yor du ma kañ ku amul jom nit nag bu xasee def jom ngóora ba mu taxaw danaa ko yëkkati ca fa moo man ndax noonu la parce que nag ñun nekkuñ ne ay Adji Sarr lañ am wala ay François Hélène Guèye wala des Coura Macky wala ay tappalekat nii ak nii déedéet dañu am ay Aïssa Gassama dañu am ay Yacine Fall dañu am ay Mimi Touré dañu am ay Marie Rose yu dul jeex dañu am ay Pël bu Sonko dañu am jigéeni Pastef yi jàmbaar yi ak ci yeneen parti lu dul jeex dañu am ay jàmbaar yooyu nag c'est à encourager ñu mel noonu da nga leen yëkkati ba ca kaw parce que loolu mooy tax ñu am ay mot dañu am ay arwa sama lingeer bi comme ni ko jëkkër waxee xam nga. ministère des Affaires étrangères Mimi Touré jekkoon na si de. ah bien sûr man moom laa yàgg jàpp ni
bu nekkul justice nga nekk affaire étrangère. non man mais fa mu nekk it gis nga am na ci ñoo xam ne nekk ci di xelal njiitu réew mi nekk ci loolu bu leen ko xeeb. waaw position bu leen ko xeeb te nekkoon na fee ba noppi te Mimi ak Yacine Mimi Yacine ay Mimi ñoom ñaar daanaka boo gisee bii gis nga bee te fa ñu nekkoon ñoo fa daje oni coomo du fa ne Mimi nag da koo gën a éloquent loolu moo fi nekk te yàlla day du maye lépp ab yonent sax na toon na ko loolu comme nii Adja Yacine Fall di waxee nii yonent yàlla Moussa nu ko raw la meloon ba tax moo tax mu ñaan suñ borom bootal ko mbokkam ma Haaruna ndegam ab yonent la yàlla di def ci wax mu ciy am lakkin ak yooyu gën keneen dañuy am xam-xam bi buy wax wolof sax di ko wax nii da ngay gis ne ak dër bi mais làkk bi nga dégg ngay gën a jeg mais anglais mën na koo jàngal ñii di wax yëpp bu dee français nag moom leneen la xam nga gars yi nga xam ne dañuy nekk ay anglophone dañuy dem a dem ba te français nag wax dëgg yàlla ñun daal sax daa war a dem jaar ne ñu jaar ne waxee suñu làkk yi voilà non bien sûr loolu moo ci nekk français moom sawaay bu dee loolu ak loolu rek nañ ko teg fee jël anglais suñ làkk yi nag lañ war a jël di ci wax loolu mooy li nga xam ne moo ci am solo kon Mimi moom fa mu nekk baax na fa bu nekkoon feneen baax mais li ci am solo mooy Adja Yacine ku am rigueur la te loolu rigueur boobu moo tax gisoo kulunaa yi di kii ku ne di jëfur comme niñ koy waxee daa am benn internet boo xam ne barki démb damaa ree ba sonn dafa publier sama benn kii ñu ngi koy wax Serigne Abdourahmane Kébé dane tu veux savoir si le volume est bon si tu veux savoir si le volume est bon mu ne regarde juste la réaction des kuluna maanaam ñen ñooy wax te lii mooy réew dañoo war ñi saay-saay yi ak sàcc yi ñoo war a tiit li imam Ahmed Dame Ndiaye di faral di wax réew mi ngir mu dox dañoo war a aar ñi jub ci ñi jubati moo tax lii nga commencé di gis gars yi di jëfur fu nekk da ngay xam ne carrément li waroon a am moo am léegi nag lu tax amut woon foofu mooy la grande question justice dafa war nit ñi yëpp am confiance ci justice est-ce que nit ñi am nañ confiance ci justice non loolu mooy li nga xam ne moo ci am voilà. ñu woyal nag ci même dossier boobu. parce que gis nañu ki nga xam ne mooy Yérim Seck génn na dëggalaat kàddu yi nga xam ne waxoon na ko ci mbiru drone yi ba joxe sax plus de détails te sénégalais ay nit leen doon gis ñuy tiré ay nit gis ñu benn yoon fi drone génnee wala naka su waaw tey police sax cuunewuñu ko foofu. xam nga moom day fen bay gëmi fenam loolu moo ko yàq maanaam fa ñuy moccee fenkat yi lañ ko war a yóbbu xaw ma boxu penc lañ koy wax xaw ma daan naa dégg sama benn waaye di ko wax naan diw dañ ko war a yóbbu box waaye seex moomu warees na ko yóbbu boxu penc de fa ñuy moccee fen ndaxte xam nga ñëw na wax ci drone yi mais bii pas dana bale yi ku xool affaire yi maanaam nee na dafa am information parce que nee na gis na rapport yi wala gis na autopsie yi ci def wala nangam day fen rek loolu mooy wax li gën a gaaw mi ngi wax naan ay boo xoolee bal bu jógee ci kaw wala nangam la ñun daal wax ji mooy liñ gis wala xam nga benn élément de langage lañ leen jox gisoon nañ li nga xam ne moom la Pape Ndiaye wax ci jamono boobu la ko waxoon nit ñi sax ñu ngi jëlaat affaire bi defe ne Pape bu yàggul la ko wax mais wax ko ren nag wax ko daaw benn la mais nag nañ xam ne ba mu koy wax boobu dane woon daa braqué ay missilam jëbale ko feneen waaye nag bi daal di taxaw ne ki ngeen jàpp ne moo tiiré wut wala nangam ñun les secondes près léegi kooku moom dafa ñëw pour mise en scène pour ñu giñ ko keneen maanaam policier bi maanaam tiiré wut waaye daa ñëw diir nekk fenn diir pour buñ kiyee keneen jam bu ko defee ñu ne kookoo jam léegi pour lan maanaam policier boobu kon booba moom bu boobaa. parce que ki nga def sax dañ koy topp parce que moom moo complice lañ koy toppee. foofu laay waxee bu boobaa day nekk complice parce que moo tax ñu brouillé piste yi léegi ban sens la am loolu laa bëgg a laaj maanaam ban sens la loolu am waxam jooju mu wax day gën a dëgëral ne fenkat la rek loolu mooy wax ji man nag saaga wu ma la di Cheikh Yérim ma di la ko wax bala nga naan ay saagakat wala man du ma la saaga man yàlla daa dogal damaa mën complexe ci yow dama ko doon déglu comme dof woor lundi ak jeudi sax Cheikh Yérim ma taxoon ma ko daan def pour wax la maanaam man bon waajooju comment maanaam xam nga ba pare gis nga même ci biir gis nga bi muy wax ci li Aïssatou Diop waa Fall wax ci moom ne day amatul benn information bi Macky Sall wàcceeg léegi day tandus rek déglu ko déglu keneen ak keneen li koy confirmer xoolal li mu wax ci Cheikh Niang exactement li ci Madiambal wax c'est la même noonu nag la daan def bu njëkk déglu ko ñuy wax Alain Foucault moo nekk RFI bu ñëwee taxaw xam nga temps booba télé ci poos melagul nii
gars yi duñ ko mën a kii muy rouler air di macc tàngal di garaaw garaawlu du tous maa la ko wax fen rek la man xam-xamu fen daal mën na ko loolu mooy li nga xam ne maanaam moo ci nekk beneen bi mooy bis bu ñu duggee ci li ñu war a def atte ku mën a doon nañ wax mais li ñu gis sénégalais yi gis moom lañ gis mënoo ñoo wax leneen xale bi drapeau la yoroon su ne drone mais drone si façon li nga xam ne tey muy li fusil di tirer loolu drone ma loolu xam nga fusil buy tirer day am luy feq li tax fetal booy tirer muy def bërët boobu fii ne nii li ñu gisagul drone man ko def mooy sànni ay roquette wala ay bombe wala yu demee mais bal bu seppi nit ñëw tiré ko ci nee ak nee en tout cas de bi nga xam ne ñaari réew ñoo ko ci utiliser muy xeetu drone ba muy RX9 muy Israël ak Amérique te boobu ay laam la am bu yegsee mën nañ koo kii ci nit te bu ñëwee dalay fret mais bal nii tiré la ba nga kii na wax leneen te ñu nekk ci àdduna bi dafa dox boo xam ne léegi ChatGPT ngay taxaw laaj ko léegi mu fen loo ko foofu la àdduna bi yem. yaa ngi fàttaliku drone yu mag yi génne